والصلاة والسلام على إمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan ci yàlla jataay bi yàlla na ko yàlla boole ci jataay yi mu nangu. di leen jottali nuyoo suñu xalifa Seydina Mouhamadou Mokhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamulaay alayhi salaam ab nuyoom la ma jagleel ngir ma teg ko ci loxo sunu kilifa di lépp ci ñun di Cheikh Bachir Abdou Khader ngir mu jottelul na ko suñu xalifa di sunu wayjur Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla nañ fi yàgg tam wér waaye di beral nuyoo Cheikh Muntaqa Mbàkke ak ziyaar ci sama cëru bopp waaye di beral nuyoo sëñ Bass Abdul Khader di ka ndokkeel ci bis bi di ko ñaanal yàlla taxawaayam yàlla na yàgg waaye di beral nuyoo mbokkam mi dendeek moom di sunu mbokk di sunu lépp muy a Cheikh Mansour mu sama maam Abdul Aziz di ñaan moom itam taxawaayam yàlla na ko yàlla yàggal di ziyaar mboolem kilifa diine bu fi teew waaye di jagleel nuyoo ministre de l'intérieur nuyoo réew mi yépp ñu tekk ci loxoom mu jotul nu ko suñu président de la république ak premier ministre di ziyaar Abdoulaye Makhtar Diop di nijaay ci man waaye di ziyaar grand serigne de Dakar Alhaji Ibrahima Diagne di nuyu ñépp di ziyaar ñépp xam naa ci gàttal suñu ma waxee Serigne Cheikh kilifa diine yi am nañu kàddu waaye yow danga bokk ci njaboot gi kon kàddu njabootu sama maam Moustapha danga ci am cër buñ ma joxe loolu lu sori la ci man ma ciy sant yàlla nag di ñaan mbooleem ku fi teew yal na yàlla dimbali la yokk sa sutura xam naa ci gàttal bis bi dafa am nu mu tudd dafa am ñu tax ñu teew fi waaye dafa am ñetti aaya yoo xam ni bi ma toogee tey ci suba di ci gëstu laa jàpp ni ànd na ak bis bi muy fi sunu borom di wax ci ahzaab inna aradna al amaana ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha al insan wa asfaxna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula sëriñ bi ndono li yàlla bëgg bi mu ko wàccee gaaral ka asamaan ak suuf ak doj yi ñoom ñépp dañu gàntal nit tàllal loxoom bi nit tàllalee loxoom dafa ci am ñu échec am ñu réussir te li ëpp nag ci nit ñi dañu échec waaye nag ñi réussir seen mission dañu am ndono te ndono yooyu ñu am bu ñu sàgganee mën na yàqu ci seen loxo sunu boroom alerte fa xalafa min baadihim xalfun adaau solata wattabau shahwata fa sawfa yalqawna gayya ndax
ñi topp seen bekken seen ndonoy maam yàlla tagg ko yëkkati ko mu tegu ci seen loxo ñu topp seen bekken ba ndono loolu réer ci seen loxo ma ni ñooñu yàq nañu liggéeyu seen maam waaye nag ñi réussir seen ndonoy maam ñooñu ñooy ñan ñoom la yàlla di joxoñ walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatahum bi imaani alxaqna bihim dhurriyatahum loolu la wax wa ma alatnahum min amalihim min cheyin ba ci yàgg mu ne kullu imriin bi ma kasabat rahin kon ñi réussir seen mission yàlla yëkkati na seen daraja li may laaj nag mooy soo maam xaadim rasuul amul kenn ku am sikki sàkk ne mission bii ko yàlla dénkoon mu taxaw ci taxaw na ko naka yàlla bëgge woon naka yonent bi bëgge woon bi muy dem nag moom Serigne Touba bala muy dem ñoŋal na woote bi muy mission bi défendre na woote bi muy mission bi donte le nasaraan yi song nañ ko jaar ci wet gu ne soo mam taxaw aar mission bi ba waxtu demam jot mu jox ko kan ni ko Alaaji Mbàkke Fay waxe léegi mu dénk ko sama maam Mouhamadou Moustapha sama maam moomu nag dal di taxaw yaa ni fa kaana xayra xalaf mu doon kuutaay loo xam ne tànneef la ca tànneefam nga li yàlla dénkoon maamam moom mu donn ko sama maam Modou Moustapha yàqu ko daf ka ñoŋal yaatal ko développé ko waaye nag mayul bunta nasaraan fu mu yàq liggéey bi ndax léeg-léeg ba ñu dalee ci Serigne Touba mu dëgër lool Serigne Touba dem ñu ne nañu seeti doomam ndax amaan na mu nooy ba ñu mën a mbatal suñu liggéey ci ñoom waaye dañu ñëw fekk Serigne sama Mamadou Moustapha mu wexxat ñu arrière sama Mamadou Moustapha ëlbatiku nag uuf ay rakkam def leen ni boppam jox leen cër ba ñu xam yéeni seen baay ñoom ñëpp ñu ànd na ndax moom bu jiitu woon am ñu koy yàqal liggéey bi du agsi fii waaye dafa jiitu am ñu ko dar mu def leen ni boppam ñu taxawu ko nag dimbali ko ci liggéey bu rëy bii mu am waa gaañ mag ñooñu seeni bànneex dañ ko ëlbatiku woon jox ko yàlla ba li yàlla bëgg moom lu ñu bëgg yàlla bañ ñu bañ ko kon laaj bi may laaj moo di ni ndax sama Mamadou Moustapha réussir na wala déet yéen ñi may déglu ndax réussir na wala déet kay réussir na waaye nag réussite bi li koy wane mooy yàlla yëkkati na ko tekka ca darajay maamam Xaadim Rasul taxul nag mu tolloog moom ndax Serigne Touba kenn du moom du doom du taalube buy tolloog Serigne Touba lu ko waral baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya loolu doy na waaye li ci am solo mooy ñun ndono yi ñun ñii fi toog di sët si Serigne Touba li nu war lan la li war lan la mooy dégg naa ministre nu ñu koy waxeeti Sonko waaw dégg naa ko mu ni seen slogan mooy jubal jubbanti ministre de l'intérieur na nga ko xamal ne que ñun ci loolu la ñu judd yaa ngi may dégg monsieur le ministre na nga xamal premier ministre ak président ñi koy yàqal du ñun ndax ci loolu lañ ñu tàggate jubal jubbanti kon gars yi maa ngi soññ sama bopp
ñun ñëpp li nu war fii ñu toll mooy nu jub ragal yàlla jaamu yàlla. xam ngeen ni yéen soo maam Xaadim Rasuul bay na tool bi mu fi fekkoon soo maam Modou Moustapha bu ma koy tënk dama naan bay na tool bi aar na ko wala déet. soo maam bay na tool bi aar na tool bi képp ku maandu xam nga ko. kon ñun ñii fi des ñun itam nanu góorgóorlu ba sàmm tool bi ci ragal yàlla. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.